asalaamaaleykum ñu ngi leen di siyaare bu baax di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal ñu ñëw ci ancien président Macky Sall. Gis nañ ko ci mbeddi occidentaux yi fële ca Amérique ca mbeddi New York ya fu nekk ma ngi fay dugg waaye xam naa ni de mbooloo mi ko topp ak mbooloo ma ko daan topp bi mu nekkee président wuute na de. moo tax ana ña la daan topp ñëpp gestu nga gisoo kenn. moo tax yàlla rek ay yàlla bu la joxee nguur nga yaakaar ne du jeex bis day ñëw rek mu foqati ko nguur gi dañ ko foqati voilà dañoo foqati nguur gi ci yow dalaa bett nag lool nag voilà ndax jàppoon nga ni sa waay mooy falu fii ci Sénégal te Sénégal moom demeewul noonu yaa ngi topp nag mbeddi New York yi fu ne nga dugg fa voilà gis nañ tamit ay benn nit ñëw di ànd yow di photo voilà loolu moom c'est parce que xëy na mën naa am ñoom lu tax ñuy def loolu ñoom ñoo ko xam waaye en tout cas daal sa peuple kenn du leen fowe ab peuple kenn du leen fowe léegi nag beneen bi ci des mooy li nga xam ne ni maanaam dafa mel ni dafay des ci xam-xam ci wàllu doxalin maanaam yow bu fekkee da nga nekk ci sam réew yow nga bëgg sa réew bind ci livre wala lu mën a doon sam réew jaral la yaakaar naa ne loolu da nga koo war a wane ci lépp ci côté yëpp yow bu fekkee dañoo wax ni maanaam sa lépp yow fii nga ko defee lan moo tax nga jël sa bopp di ko tayle occidentaux yi ba fuñ la soxlaa nga topp ci seen mbedd yi fu ne nga dugg fa voilà léegi nag beneen bi ci des tamit moo di lan moo tax bi nga wàccee desoo ci biir Sénégal am nga kër Sénégal lu tax demoo sa kër googu noonu dallu fa xaalis bi nga xam ne ni moom la sénégalais yi jox ndax mën naa ne tey jii bu du woon sénégalais yi li nga am ci xaalis ni mu toll doo ko am voilà bu fekkoon du sénégalais yi tey jii ñoo la fal kan yaakaar na fii nga toll tey jii doo fi toll waaye kon sénégalais yi ñoom def nañ la milliardaire te yow defoo sénégalais yi millionnaire parce que yow bi nga demee ba wàcc da ngaa jël say bagage ak say kaakaak yépp dem ci yeneen i réew dafa dallu te loolu wax dëgg yàlla man gëm naa ni kan boo taxawee ni bëgg naa sama réew man du ma ko mën a gëm man ki ma gëm dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne ni léppam Sénégal la ko def maanaam lu mu am bu wàccee président la du ma président sama yoon nekku ci lépp lu ma am Sénégal gii laa koy bàyyi ñooñu ñu xool lépp mandarga yooyu yëpp ñu gis ko bu boobaa dañuy d'accord ni kan kat kii Sénégal la bu fekkoon bi nga wàccee Sénégal nga toog des ak Sénégalais yi amul problème defal naa leen defaluma leen gis nañ ko wala gisuñu ko Sénégal lay des ak li ma yor ak sama xaalis du ma ko yóbbu ci beneen réew du ko jariñ ñooña dama koy jariñ sama réew mii ma nekk fii ma juddoo fi ma jàngee fi ma xamee lépp voilà kon kooku boo waxee ni man Sénégalais la vrai Sénégalais la bind ci kon yaakaar naa dinañ ko gëm waaye nag comme yéen moom daanaka maanaam ci ay nax ngeen di dox voilà da ngeen di téwéri nit ñi di bind ay livre di wane ne maanaam ñun ay sénégalais lañ voilà di wax ak sénégalais pour sénégalais yi gëmal leen a gëm non loolu moom vraiment yaakaar naa ne sénégalais yi génn nañ foofu noonu voilà yow nag yaa ngi noonu ak tubaab yi voilà mbedd yaa ngi noonu mbedd yi moom yaakaar naa ne doo gis kenn ku nekk sa ginnaaw lu dul ay tubaab yu xongo voilà te tubaab yi moom fi mu toll taluñu kenn voilà gis nga ni ñu lay rombee dafa mel ni mosoo doon président voilà fi mu toll gis nga leen tubaab yi rombe ay benn nit la lay gis di ànd ak yow ay photo voilà mu ngi noonu sénégal dafa neex amul benn réew mun ko mën a jëndee